بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di leen ndokkeel ci shahru ramadanul mubarak di leen ndokkeel ci fan yu mujj yi rawatina guddi gi ñuy dëgmal te mu bokk ci guddi yi ñuy jiix laylatul xadri mbokk yi ñu dellusiwaat ak yéen ci seen émission bi ñuy tudde wareefu Ramadan te seen bi di Xam Sa Diine TV di leen ci gunge ngeen di ànd ak ci waxtaani oustaz Imam Faye mbokk yi tey ñuy waxtaane li nga xam ne mooy sakaatul fitri te ñu toll ci waxtoom sakaatul fitri mooy asakay murum koor muy loo xam ne bu nit ki wooree ba sotal da ko war a génne ngir laabal ci boppam ci njuumte yi nga xam ne daloon na ko ci koor gi waaye nag it dox diggante ak way ñàkk ñeeg miskin yi ci ñuy dem di laaji wala ñuy yalwaani ci bésu korite bi mbokk yi sakaatul fitri suñ ko doon xamle wa hiya sadaqatun tajibu bil fitri fi ramadani wa udifat asakaatu ilal fitri li anaha sababu wujubiha sakaatul fitri te mooy asakay muurum koor ab sarax la boo xam ne dafay war ci bu ñu woree bu weeru koor gi jeexee ñu daal di koy jël nag daal di koy askanale asaka waaye ni nga xam ne noonu la àndeek korite gi moo tax ñu di ko tudde asakaatu al fitri ndax kat sabab bi nga xam ne mooy sababu waram ci fitri bi la mooy korite bi li nga xam ne moo tax nag ñu yoonal ko mooy ni ko Abdullahi ibnu Abbas netle mu ne farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sakaatal fitri tuhratan li saa'imi min al-laghwi wa rafsi wa tu'matan lil masakin man adaaha qabla salati fa hiya sakatun maqbula wa man adaaha ba'da salati fa hiya sadaqatun min as-sadaqat yow mi laaj lan moo tax ñu faratal sakatul fitri Abdullah ibnu Abbas nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo faratal sakatul fitri muy laabal ki nga xamante ni moom moo wooroon ci lépp loo xamante ni ay jaaxaan la wala lépp loo xam ne am pola woon te mu daloon ko ci koor gi su joxe asakay muurum koor gi daf koy seetal ca njuumte yooyu wala rëcc yooyu waaye asakay muurum koor itam dafay ñëw nag nekk loo xamante ne ni aw ñam lay doon ci miskin yi ngir mu dox seen diggante ak ñuy dem di laaj ci bésu feet ndax feet ñëpp ci war a yëgg seen bopp ñëpp ci war a gis seen bopp loolu moo tax ñu war koo joxe nag laata ñuy julli ji bu defee miskin bi mën a yëg boppam ci korite bi mën a waaj comme ñëpp julli ji comme ñëpp waajal njabootam comme ñëpp moo tax teel a génne nga baax mu ne nag képp koo xam ne da nga koo génne laata ngay julli ji yow da xamal ne génne nga asaka gu ñu nangu képp koo xam ne nag da ngaa julli ji ba ñëw door koo génne su boobaa yow ab sarax nga joxe rek ci sarax yi waaye ka ko génne avant muy julli ji yi wa muy am ci asakay muurum koor yi woo yow doo ko am comme Abdullah ibnu Abbas loolu la wax kon muy loo xam ne dañu ko war a génne laata ñuy julli ji ko defee ñu jox ko way ñàkk ñi ak miskin ya ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon xunuhum ani su'aali fi yawmil iidi na ngeen dox seen diggante ak ñiy dem di laaji ci bés boobu
wa fi riwaayatin aaxar uxnuuhu an zulli su'aale fi yawmil iid na ngeen dox seen digganteeg torox tey laaj ci bés boobu xam nga ne laaj moom toujours rek dafay ànd ak toroxte nit ki saa yoo talalee say loxo di laaj rek yaa ngay def loo xamante ne nii du neex ci as gor du neex itam ci koo xamante ne nii dafa gore kon nag kersa googa ngay àndal ak toroxtaane googa ngay àndal di laaj di talal sa loxo moom la yonent bi ne bésu iid moom nañu dox seen diggante ak loola te mooy ñu génne asakay muurum koor teel leen ko jox bala ñuy julli ji mbokk yi asakay muurum koor ki nga xamante ne ni daf ko génne comme noonu la ko waxe yàlla subhaanahu wa taala nee na kooka moom texe na raw na mu demee ci suuratul A'la ngay wax ne qad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbihi fa salla nee na day ki nga xamante ne nii génne na asakay muurum koor texe na comme ko génne nag mu daal di tudd boroomam subhaanahu wa taala te mooy takbiraat yooyu nga xam ne dañu koy sopp ñu di ko wax ci bésub korite booy dem ci jullikaay ba boo eggee ba keroog ngay ñiib si allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila bi saa wasallam nee na wala yàlla subhanahu wa taala nee na ki génne asakaam day daal di def ay takbiram dem julli ji nee na kooka texe na kon asakay murum koor mu ngi noonu wurwee an Omar ibnu Abdul Aziz xaal adda sakatal fitri suma xaraja ila salaati ay ila salaatil iid dañoo jëlee ci Omar ibnu Abdul Aziz ak ku ñu wax Abi al Aliya ñu wax ne bi sallallahu alayhi wa sallam day doon na joxe asakay muurum kooram su ko joxee nag daal di génn dem ca jullikaay ba daal di julli moo tax Waki' ku ñuy wax Waki' ibnu Jaraax mu ne sakaatul fitri li sahri ramadan ka sajdatay sahwi li salaati nee na asakay muurum koor daal ci weeru koor dafa mel ni sujoodu sahwi te mooy sujoodu njumte ci julli nga julli saa yi la nee na nga sujood ba'da salaam wala xabla salaam rek am na loo yokk wala loo wàññi su ko defee sujood boobee nag moom mooy wuutuloon la nga yokk wala nga wàññi réparé ko ay asakay muurum koor itam moo lay réparé li nga xam ne juumoon nga ko wala rëccoon la ci koor gi xukmu sakaatul fitri atteeb sakaatul fitri nag ci lislaam mu ne anaha fardun li xawli ibnu omar farada rasul saa sallam sakaatal fitri moom farata la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko farataal moom sakaatul fitri ndax ibnu omar moo ko nettali mu ne farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sakaatul fitri yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo farataal sakaatul fitri ci góor ak jigéen ak ab jaam ak mag ak ndaw yépp koo xam ne kon julit nga rek sakaatul fitri farata la ci yow moo xam góor nga moo xam jigéen nga moo xam mag nga moo xam ndaw la moo xam ab jaam la waaye ñëpp rek farata la ci ñoom soo defee kon ki ko mën rek da koy génne gaa yi da koy génne waale itam njabootam gi nga xamante ni majeur guñu comme ay soxnaam ak ñi nga xamante ni ay doomam lañu ak képp koo xam ne sa dundam yow la war yaa ko koy génne waxtu wujub bi sakaatul fitri waaye kañ lay war moom sakaatul fitri dafay war ñu ne bu jant bi sooyee rek ci bés bi mujj ci weeru koor kon mbokk yi fii lañuy yëkkatee jataay bi insha allahu lépp lu ci jub ci yàlla la lépp lu ci dëng mata dëg dum aadama assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر